Waalaikumsalam. Defal. Yes, jam. Alhamdulillah ya. Wah, très bien. Alhamdulillah. Toogal. Toogal bismillah. Toogal bàyyi rek am jam. Ñu si jam, Alhamdulillah. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. ñu ngi sant bu baax. waaw gis nga de ñun de moom affaire bi nii lañ ko déggee ah. nii lañ ko déggee. paa bi sax mu kañ la làkku. Paa bi de damaa ñëw ñu ne ma paa bi làkku na feebarul dara dal ko ba ma ñëwee nag fekk naa mère bi di jooy man jaxasoo naa mais mère bi ni mu doon jooyee su ma jooyee ànd ak moom rek day ëpp man maa mujj muñ di leen defal ak yëpp mais nag sant yàlla quoi yàlla moom moo ñu ko joxoon te moo ko jëlaat wax dëgg yàlla. dëgg la yàlla na xaraxam yàgg seen loxo. amiin yaa rabbi. waaw man moom ñun amuñu chance pour gis paa bi sax. mais dëgg la mosuñu ko gis moom photom laa tax nii sax pour gan yi bu ñu ñëwee photom moo nekk nii. wax nga dëgg wax nga. yéen xaaral ma may leen ndox ngeen naan. ok waaw merci waay merci jërëjëf waay doy na waaw. Kan ko dé. Sama gaay. Yéen moom seen jaar bi rax na di. kañ reer gis nga yow dox nga waxtoom sax nag. non man baax na suur doon liggéey bu bare. du ñu reer. suur naa bi laay suur naa. non man riir waay. non xayuma si nag suur naa de. ginaar la de. waaw ginaar la mais suur naa merci waay jërëjëf suur naa de. yaa ngi si jàmm ana Ahmed. dafa génn. waaw wax nga dëgg kay. waa ay yow si courant coupé na. courant moom. alhamdulilah courant ñëwaat na. lii la leen teel ginaar yi. Oh, no. No. Mama yake kama naye